diggante empereur bi ak war a jël roi yi rek ak Sathies tournoi des rois empereur bi ak roi bi. waaw loolu tamit loolu ñaari chronique métti la loolu. waaw bàyyi loolu teg ko. ñaanal ma rek. ah bu fi ne di. luy loolu Ndiaye di nga def leneen lu dul lii. waaw loolu moom bu ngeen ma ko yow ñaanal nii ñu def ko incha allah. bu ragal de def ko nag canal ñëwaat ñoom Abdoul Merat ñoom Lamine yéeg deuxième ca kaw. pare nañ nga jox ma début bisu man lan laa la sonalee ci suuf. en fait man lan laa la sonal xam nga yow loolu tiit sama diggante kii du concurrence. diggante Baye papa ak doom la de. yow li nga tiit mooy su ma wàccee. kenn du la seet booy bi nga xam dafa xew. sa papa maa topp si moom. waaw man xam nga man Bécaye mooy sama idole. man Bécaye rek laa bëgg a mel ni moom. dëgg la de. mooy sama idole fii mooy sama. bis mais yow rek la li ngay rek. tiit mooy li ngay tiit mooy ma wàcc Moodu wàcc problème am. te kii sama doom la. Modou moom yàgg na leen a faj moom ay wàcc problème am. c'est-à-dire yow vraiment loolu dëgg ko li maîtriser la ma wax loolu. mais kan lay faj. bisu man confrontation